tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ni safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñoo koy topp saa su nekk ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen. li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek mbirum ArcelorMittal ki nga xamante ne rek moom moo fi nekk kon ministre di Aly Ngouille Ndiaye ci nguuru ko Macky Sall nag jamono ji daat nañ koy convoqué ni ki tey ci àllarba ji moom ñaar fukki fan ci weeru août ci atum 2025 foofa ca kanamu doyen des juges ci coowal 150 millions de dollars yi nga xamante ne rek ArcelorMittal daal war na koy viré mu jëmale ko nag ci ñaari compte yoo xamante ne rek yu avocat français bii di maître François Meillet ma lis woon foofa ca diwaan bu BNP Paribas ki nga xamante ne rek moom la cay àndal tamit di Birima Mangara moom tamit daal nañu koy jébbal boobu les convocation ñoom ñaar ñooñ ñëpp nag fas yéene nañu wuy rek ni ki tey ji daal di indi ay leeral nag ci coowal koppar li nga xamante ne rek dañoo daal di wax ne rek ñoom ñooñu nag ay témoin lañ ca ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wutadi rek mairie bu Ndakaaru kii di Bamba Fall nekk maire bu Médina moom si jëmmi boppam rek dafa doon bëgg a wéel candidature am ci bopp mairie bu Ndakaaru comme nag Ngone Mbeng mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nee nañu mën na renoncer bu fekkee ne rek ku jigéen ki la ñu daal di tànn maanaam dañoo tànn Ngone Mbeng ngir respecter nag statut adjoint tam ci naka nu ne bu fekkee ne rek tànnuñ ko moom si jëmmi boppam dina dem jàppale conseil yu Benno Bokk Yaakaar ak Taxawu Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñooy légitimé daal di fondé yëf yi nag ci seen expérience. ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci mbëkk mi marine nationale nag daal di nay teg loxo du toll ci téeméer ak fanweer ak ñett migrants yoo xamante ne rek dañ doon wutee diwaanu bitim réew doon dugg nag ci gaal ñoom ñooñu daal nañ leen di intercepté maanaam teg nañ leen loxo ci 92 kilomètres yu waaxu Ndakaaru yi ginnaaw opération bu patrouille bi nga xamante ne rek Kayor doon na ko def ànd ci ak ndimbalu aérien bu armée bu leer. yëf yi nag mi ngi daal di am rek ci condition kaaraange yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu jot nañ ko jël ñii di migrants yi nag ñoom ñooñu ñëpp nag jamono ji ñuy wax daal nañ leen teg loxo jébbal leen autorité compétent yi ñu fàttali leen ñoom ñooñu ñu ngi doon wutali di wàllu bitim réew ba tey ci wàllum xibaar. bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci coowal Azer ak AE Power ak EPC bu ñu sukkandikoo ci Jean Michel mi nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàll wi moom directeur général bu Azer kii di Thierno Alassane Sall nag daat nay am courage daal di addu rek wax ci 37 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek jukki woon nañu ko te ba nëga ni rek amul lenn loo xamante ne rek mën nañu wax ne moom lañ ca daal di def ma ngay sàkku nag ñu daal di ci indi ay leeral ci naka no ne ma ngay daal di joxañ baaraamu tuuma entreprise bu espagnol bi moom mi nga xamante ne rek moom mooy Thierno Alassane Sall na daal nañu indi leeral ci 37 milliards yu ñu génne woon te ba nëga ni rek mënuñoo wax ne fii lañ ko dugal wala ci lii lañ ci daal di def. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci pencum ndaw réew ma membre intercommission bu commission des lois bi ñeel décentralisation ak liggéey yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko ci àq ak yelleefu doomu aadama ak commission bi nga xamante ne moom mooy saytu nag wàllum cosaan ak aada ak communication dal nañ leen convoqué après ñoom ni ki ñaar fukki fan ak ñaar tombek ajuma ci weeru août ci atum 2025 bu 10 heures jotee lañ leen di convoqué du leen lu examiner projet bu loi bi nga xamante ne rek moom mooy ñeel protection des lanceurs alerte dinañ nag bu 16h jotee dinañu lañ bët bu baax projet loi relatif bi nga xamante ne rek moom moo daal di bootu ci accès bu communication boobu wala sax bu information boobu lee ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci journaliste bi di Doudou Coulibaly moom nag daal di nañ koy convoqué ni ki tey ji mu fas yéene dem rek wuyu ji moom nag la mu daal di xamle mooy boobule convocation nekkul benn yoon lu ko bett ndaxte nekkul gulleet ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci parti bi di Pastef doon ay Pastefien yàgg nañ ko bëgg te nag bu ñu sañoon rek ñu daal di koy jëfee nag daal nañ koy convoqué foofu ca cybercriminalité ni ki tey jii nag ci àllarba ji yemoo ñaar fukki fan ci weeru août ci atum 2025 ginnaaw bu 9h jotee moom nag ñu ne daal yëf yi bettul ko benn yoon ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci faux ak usage de faux ab réseau boo xamante ne dañ doon defar nag ay faux documents la ñu daal di teg loxo mu nekk nag ay faux documents yi ñu doon defar lu ci mel ni carte d'identité nationale ay passeport ba ci nationalité sax dañ ko doon defar ñoom ñooñu ñëpp nag jamono ji ñuy wax daal nañ leen teg loxo ba tey nag ci wàllum xibaar
bu ñu jugee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne Thierno Alassane Sall mi nekk président République des valeurs daal dina koy yëkkati ne nag ci 37 milliards yi ñu dégagé nañu ko nag amul benn dëkk boo xamante ne rek daal nañ fay yóbbu courant ci cadre projet AE ak Power EPC ak ASER di kàddu yi nga xamante ne rek Thierno Alassane Sall daal dina koy xamle. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu dañuy àddu rek wax ci inondation yi maanaam daal mbënd mi ginnaaw Ndakaaru nag mbir mu nu mel lañu daal di nemmeeku ca diwaan bu Ziguinchor stade Aline Sitoé Diatta dañoo daal di gis na rek ndox mi daal dina koy nangu mu nekk taw yu rëy yoo xamante ne rek jot nañ ko nemmeeku nag ci biit réew mi mu nekk nag ay taw yoo xamante ne rek naam sax jot na def ay yàq-yàq waaye nag jot na nangu ab stade foofu ca diwaan bu Ziguinchor. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu dañuy desandi rek ci wàllum électrification rurale maanaam yóbbu courant yi ci dëkk-dëkkaat yi réew bu Sénégal jaarale ko nag ci AFD ak UED investir nañu toll ci 16 milliards de francs CFA ngir yóbbul courant lu toll ci téeméeri dëkk ak fanweer ak juróom yu nekk ci diwaan bu Ziguinchor ci cadre PADRO bi nga xamante ne jot nañoo ciblé 560 localités yoo xamante ne rek ne nañu daal fas yéene nañ fa yóbbu lii di courant bi. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax rek suñu koom-koom ci lu ñeel nag DPI bi anticipé 8% ci croissance PIB bu Sénégal ci atum 2025 ñu ngay daal di xamle secteur secondaire lu toll ci 18,8% nag la ñu daal di estimé ci exploitation pétrolière ak gazière bi mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy am. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci noyade maanaam daal lab yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci réew bu Sénégal président bu association des maîtres nageurs daat nay fasal ne rek juróom fukki doomu aadama ak juróom benn jot nañoo ñàkk seen bakkan rek ci ndox mi ginnaaw lab bi nga xamante ne jot nañ ko lab ci diiru weeru juillet jàpp août nekk xibaar bi nga xamante ne daal dina koy fësal. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci police nationale mi nga xamante ne daal dinay sargal bu baax a baax agent police bi di Baye Amadou Gassama bokkoon ci 47e promotion bu service bu sous groupe opératoire ca diwaan bu Kaffrine mi nga xamante ne dafa daal di dëddu àdduna ni ki démb moo fukki fan ak juróom-ñeent ñoom nag daat nañu koy sargal bu baax ginnaaw bu ñu fasalee nit ku mu doonoon nit koo xamante ne exemplaire la woon disponible waaye tamit joxoon gëdd lii di liggéeyam respecté woon lool collègue am yi bëggoon tamit askan bu Sénégal police national mu ngi jébbal njaal njabootam waaye tamit équipe bu Buzz MTV ñu ngi jébbal njaal njabootam di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xareel ko aljana. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci rapport droit des hommes comme nañu ko daal di waxee mu daal di am ay changement yu positif yoo xamante ne rek jot nañ ko gis ci situation yu ñeel droit de l'homme fii ci réew bu Sénégal ginnaaw bu ñu nemmeekoo ci atum 2024 jaay doole ak tëj ràpp gi nga xamante ne rek nguur gi fi nekkoon doon nañ ko def nag daal nañu gis ne autorité yi yees yi ba ñu yegsee ci fin de l'année bu nu mel daal nañu libéré képp koo xamante ne rek prisonnier public nga mu nekk nag ay laaj yu bari yoo xamante ne rek daat nañu koy fësal ci droit de l'homme waaye fexe rek ba rapport crédible ak traitement wala punition cruelle bi nga xamante ne rek jotoon nañ ko def ay nit yoo xamante ne mën nañoo jàpp ne sax yëfi nekkul jëf doomu aadama ak arrestation yi nga xamante ne rek doon nañ ko def ci yaama neex ak liberté d'expression bi nga xamante ne xañoon nañ ko loolu yëpp nag tey jii daat nañ ci amal rek ab taxaw seetlu. ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñuy jógee foofu dañuy desandi ci trafic drogue brigade régionale bu stupéfiant bu Fatick daal dinay fësal nag ay kàddu jaare ko ci octrice ginnaaw nag bi ñu tegee loxo ni ki fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août ci atum 2025 ab waay boo xamante ne dañoo daal di fekk ci moom drogue ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek jot nañ ko def boobulee waaye nag jamono ji ñuy wax daal nañu koy placer garde à vue. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu wax ci budget 2026 ministre bu ñu dénk wàllum finance daal nay amal ab réunion ni ki tey jii yem ak ñaar fukki fan ci weeru août ci atum 2025 ab atelier de préparation budget 2026 bi nga xamante ne rek objectif bu mucc ayib la ak orientation politique budgétaire yi ñu fasee door ak mesures yi nga xamante ne daal nañu koy jël mu ñeel plan de redressement bu fiscalité waaye tamit fexe rek bay yeesalaat indi coppite ci wàllum assainissement ak lii di finance publique mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nañu koy waxtaanee. ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci foofa ci pencum ndaw réew ma union interparlementaire ma ngay daal di félicité bu baax El Hadji Malick Ndiaye mi ñu tabb mu jël fukk ak ñetteelu toogu bu président assemblée nationale bu réew bu Sénégal niki 2 décembre 2024 ci engagement am ci détermination ak participation bu mu jot a def ne nañ nag ay atam ci ñeent fukki at ak ñett doo nga lay toll moom moo gën a tuuti maanaam daal moo gën a nekk jeune
ci président assemblée nationale waaye tamit bokk na ci ndaw yi nga xamante ne rek tey jii tabb nañ leen ñu nekk président bu parlementaire u àdduna wërngal këpp ñu koy daal di félicité bu baax a baax. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di desandi rek ci fleuve bu Gambie ne nañu nag dafa daal di yéeg foofu ca diwaan bu Makko lu toll ci 24 centimètres ak foofu ca Gouloumbou lu ëpp 38 centimètres bu ñu sukkandikoo ci bulletin bu 20 août 2025 waaye nag ne nañ dina xaw a am ab wàññeeku foofu ca diwaan bu Kédougou moyen 25%, Simanti moyen 60%, mu nekk bulletin bi nga xamante ne rek daat nañu koy fësal. ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci insupportation de fonction police bu wàq daan Nimzaat bu Guédiawaye daat nay teg loxo napp ab waay boo xamante ne rek ne nañu faux policier la moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi ko daal di tegee loxo ci ab unité anti drogue boo xamante ne rek la doon jéem a xeex ne na ma ngay wéy ci turu BSB moom ci jëmmi boppam rek dañ ko daal di jàpp ci terrain bi foofu ca poste police bu commune ginnaaw rek bi mu doon woyal nag ab intervention ci marché bu bees moom nag fekk nañ ci moom ay téléphone portable yu bari yoo xamante ni rek jot nañu ko sàcc jamono ji ñuy wax nag daal di nañu koy teg loxo. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci gàmmu édition 2025 bi léegi bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk kaaraange biir réew mi di général Jean Baptiste Tine daat na yëkkati kàddoom nag ci wàccaay gàmmu gi mu ñeel Tivaouane ak Medina Baye ne nañ nag ñu ngi koy waajal bu baax nag ngir garantir kaaraange gi wér-gu-yaram ba ci set bi ak wàllum infrastructure. moom ministre bu ñu dénk kaaraange biir réew mi di général Jean Baptiste Tine daal dinay dajale acteurs yi nga xamante ne rek yëf yi ñoom la concerné ngir ñu gën a coordonné wu bu baax a baax wéyal liggéey bi ginnaaw bu ñu gisee rek boobule événement dafay dalal ay centaines de milliers doomu aadama yoo xamante ne rek fu ne la ñuy jugee ci biir réew mi. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci njàng mu kawe mi ministre bii di Abdourahmane Diouf daat nay xamal bacheliers yi ak bacheliers yi que ne dès le dépôt dossier ngir admission ci école interétat bu science de médecine vétérinaire bi nga xamante ne moom moo ñeel atum 2025 bi ñu fixé woon ni ki ñaar fukki fan ak ñaar yemook ajjuma ci weeru août ci atum 2025 daat nañuy prolongé datu inscription bi ba àllarba yemoo fukki fan ci weeru septembre ci atum 2025 bu 17h jotee mu nekk nag dernier délai bi nga xamante ne rek mu ngi koy xamleel ñii di étudiants yi. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ca mairie bu Ndakaaru kii di Barthélémy Dias daat nay yëkkati kàddoom moom jiital Sénégal bi ñu bokk daat nay gis ne rek dogal bi nga xamante ne ministre collectivité territoriale daat na koy jël da koo daal di yàkkamtee bu baax ndaxte nag am na yëf yoo xamante ne rek tey jii mu ngi koy def jaarul yoon. di kàddu kii di Barthélémy Dias moom nag yemu ca daat nay gis na rek recours bu mu dugaloon foofa ca kanamu Cour suprême ba nëga ni kenn yeegul yàbbi ca te nag li nga xamante ne daal jot nañ ko jël comme objectif moo di ne nag ñoom ñooñu dañoo daal di pare rek ngir daal di utaat maire bu bees te nag mbir mu nu mel teguñu ko fenn waral rek mu daal di yëkkati kàddoom di naawlu ak naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy përëx-përëxee yooyu lee mbir. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di desandi rek ci mbir mu doy mbaar bi nga xamante ne moom moo daal di am nag foofa ca Scat Urbam ab xale bu jigéen boo xamante ne ay atam ci ñaar fukki at ak juróom dong lay yem moom moo daal di am doom ba noppi nag daal di koy rendi moom nag jamono ji ñuy wax daal nañu koy teg loxo ña ngi ko jàppee ca Scat Urbam mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek moom la ñu koy daal di toppee dañ koy daal di jeexalee ak trafic de migrants ab gaal bu yeboon lu toll ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaari doomu aadama la ñu daal di teg loxo daal di jàpp ci ñoom nag juróom-ñaari doomu aadama yoo xamante ne ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs tentative de trafic de migrants par voie maritime ak mise en danger la vie d'autrui ñoom ñooñu ñëpp nag jamono ji ñuy wax daat nañ leen teg loxo. lu jëm nag ci dugalaat ASP yi nga xamante ne rek jotoon nañ leen di ràjjee lu toll ci 512 agents de sécurité de proximité yu ñu jotoon a ràjje nag ñu ne ñu dinañ commencé li nga xamante ne rek moom mooy seen formation ngir dugalaat leen ci centre tactique numéro 7 ba nekk ci diwaan bu Thiès nga xamante ne rek ñu leen di encadré di gendarme yi ak policier ak pompier waaye nag mbir mu mel tamit nag daat nañu gis ne rek bu ñu sukkandikoo ci Amsata Samba Ndiaye ne na objectif bi nga xamante ne rek moom lañ ca daal di bëgg nag mooy renforcer waat seen compétence waaye promouvoir li nga xamante ne rek moom la ñuy def mu nekk exemplaire du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw